waaye balaa ñoo tàggoo ñu seetaan lii daal di tàggu kon nag ñu dem Mamour Gueye. Merci. Ha. Merci. Merci, merci, merci. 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 मिर्ची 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 नजर तिरछी शक्ल फिरनी हरकत फिल्मी गर्ल डू यू फील मी तेरा भाई भी तो हार्ड है हर गली में स्टार है अब पूरा बवाल है शक्ल पे स्कार है दिल में से प्यार है कॉल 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 जरा कॉल पे कॉल वो लाइन पे ओ माय गॉड इस गर्मी में वही तो जिम्मेदार वो बंगाली गुजराती मिक्स है रिक्शा में निकली पर लेना तो रिस्क है ओ माय गॉड मिर्ची तिकी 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 मामला है रिस्की चांद का टुकड़ा है चेहरा पर बंद रखती प्यार की खिड़की ओ मेरी मिर्ची रुको ना मिस यू मिस तुमको मिसेस बनाना है तुम सिर्फ बैठ के ध्यान दो मुझको किचन में डिशेस बनाना है और नदी में बहुत से फिशेस है तुम फिश नहीं तो फिशिंग नहीं जाना है प्यार के मिशन पे आया तो हार या जीत ये लड़का दीवाना है मिर्ची मिर्ची चलना तू बॉम्बे अम्मा से मिलाना है हाथ से खिलाना है चलना तू बॉम्बे और खाना बना के फिर चालू ना अपना मिर्ची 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 नजर मिर्ची शक्ल फिरनी हरकत फिल्मी गर्ल यू फील मी तेरा भाई तो हार्ड है हर गली में स्टार है अब पूरा बवाल है शक्ल पे स्कार है दिल में से प्यार है कॉल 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 मिर्ची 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 नजर मिर्ची शक्ल फिरनी हरकत फिल्मी गर्ल यू फील मी तेरा मिर्ची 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 tuuti kaay leen teel waaw di wanewaat rek sama mbégte ci sama xale yi di sama jarbaat yu baax rawatina nag sama jarbaat Sali Fall muy nit ku baax parce que dama kontaan mu nekk ku ma déggal nekk ku ma bëgg ci lépp lu ma ko woo invité ko mu ñëwal ma xam ngeen li yombul nga invité ko mu ñëw kon nag Sali maa ngi lay gërëm di la sant di gërëm ñépp ñi nga xam ne say xarit lañu di ànd ak yow jiital ci Fat Camara Fat Sall di nuyu yaayam bu baax di nuyu aussi suñu xarit bi ñu àndal di Awa Malien mu fecc lu rafet fii lañ leen di tàggoo xam naa ne ba beneen yoon du ñàkk Sali ay kàddu yoo yóbbante parce que sa tata Daba Gueye sa tata Fat Si mi doon ànd ak sa yaay tey la woon anniversaire am moom tamit le 13 kee le 9 te ñoom ñëpp ñu ngi ñuy seetaan du ñàkk rek ay kàddu yoo yóbbante ñi lay seetaan Fat Camara ñoom ñëpp waaw. salaamaaleykum. waaleykum salaam. nuyu naa ñëpp tonton Pape nuyu naa la. fay naa la jarbaat sama GTV yéen ñëpp maa leen di ziar lu bari. maa ngi souhaité joyeux anniversaire tata Daba Gueye. di souhaité joyeux anniversaire sama tat Fatsi. mi ci ñaari tali. waaw dama sonn. maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa ñaar tali sama ñoom maam ñëpp maa ngi nuyu. di nuyu sama tata Rama Diallo. Diallo Jéeri. waaw sama tata la sama yaay la. ndeysaan moo baax. Rama Diallo daf maa bëgg ba nga xam ne daf ma bëgg. maa ngi koy nuyu lu bëree bëri di nuyu sama tata yëpp. maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar lu bëri am leen jàmm ju bëri gudd fan ak wér-gu-yaram yéen ñëpp. di ziyaar tamit di kii jërëjëf sama élément yi ak waa école de danse ñoom Awa Ndiaye ñoom ñëpp. mais kii li nga def ci moom neex na ma de. Awa. la Malienne dafa jóge ba Mali ñëw ba fii parce que daf ma daa yàgg suivre ci TikTok bi. mu gis ma neex ko mu jóge Mali ba Dakar ñëw ba fii uniquement pour jàng fecc. yéen ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm di sant waa école de danse Awa Ndiaye ñu ñëwul tamit empêchement la rek mais prochaine fois incha allah mooy dàq. mais Sali ñi bëgg a bokk ci sa groupe école de danse Awa Ndiaye lan nga leen di wax ak fan la ñuy jaar ndax da ngay joxe sa numéro TikTok ñu jaaree la foofu
wala lan ngay mën a joxe pour ñu bëgg a bokk école de danse Awa Ndiaye comme kii ni mu la gisee depuis Mali. dëgg la mën naa ne sa TikTok ñi ci bëri malien yi. ñooy suivre. waaw Indo parce que dañ ko bëgg. mais képp koo xamante ne bëgg nga adhérer ci école bi. sama numéro mi ngi sama deuxième TikTok bi. waaw muy école de danse Awa Ndiaye numéro bi moom mi ngi foofu képp ku bëgg a adhérer ci groupe bi boo ma wooyee rek wala nga message ma WhatsApp amul benn problème ñu teg la ci yoon incha allah. joxal Fatou Camara mu nuyu ay fansam sa yaay ak ñëpp daal te yow ngay xale bu baax waaw vas-y. salaamaaleykum maa ngi leen nuyu yéen ñëpp tonton Pa maa ngi leen nuyu. ñuy kontaan ci yow nga nekk suñu tonton bu baax. kenn du yéen. nga bëgg ñu am suñu yërmande. kenn duñu laal. yow moom jaajëf rek lañ lay waxal di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan yéen laa am. waaw. li ñuy naan ragal féete day xañ a wërsëg. fi nga féete ragaloo ko. dëgg fa neex yàlla wane nga fépp ne ñun say jarbaat lañ say lépp lañ ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram yàlla bàyyi la fi ba si kanam. incha allahu rabbi di nuyu waal tamit sama yaay fàttewu ma ko. waaw xale màgg na. salaamaaleykum maa ngi leen waaleykum nuyu di salaam. leen ziar di nuyu sama maman yu ñuy seetaan. di nuyu waale Salifal mii la xamante ni daf ñoo jël def ñu comme rakkam. nekk artiste bu baax si ñun. di nuyu waale sama yaay la xamante tey su ma soloo nii wala ma mel ni ma mel moom la. may fay di nuyu waale aussi sama papa. maa ngi nuyu tamit suñu waa école di nuyu ñëpp daal bàyyi ma kenn ak képp nga xamante ni mu ngi ñuy seetaan merci beaucoup tonton Pam nag kontaan naa si yow vraiment parce que danga nekk tons boo xamante ni danga ñëw bëggal sa bopp. loolu moom sa kaw sa kanam gudd fan rek lañ lay ñaanal. merci beaucoup. La Malienne dit quelque chose. Assalamualaikum. Waaleykum Je salam. m'appelle Awa Kassambara. Ma mère s'appelle Adjiratou Kansai. Mon papa s'appelle Aboubakar Kassambara. Bon, je suis une Malienne. Je suis venue à cause des Sali. Ndeysaan. Donc, je suis tellement heureuse parce que depuis que je suis venue ici, je n'ai aucun du mal ici Ndeysaan. à supporter ma maman. Ndeysaan. Elle est comme une grande sœur pour moi. Ndeysaan. Elle est vraiment une bonne personne du tout. Wallah. Vraiment, je la salue parce que depuis que je suis venue ici, wallah, elle m'a pris comme sa sœur, sa propre sœur. Wallah. J'ai aimé sa danse depuis au Mali, mais je suis venue ici, machallah. J'arrive à apprendre comme elle. Machallah. Merci. tàccu leen ko parce que elle a bien dansé. kon nag nekkoon seen G-Show tey fii ci Global Télévision GTV may remercier Issa Mamour Gueye ak sama doomu ndey sama xarit Nouruddin ak ñëpp ñu àndoon ak ñun di ñu seetaan kon Mamour Gueye jeex na tàkk ñu dem.